dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. am na ñeent fukk ak benn moom xam nga lan la ci yonent bi wax ci sallallahu alayhi wa sallam te mag ñi ne nañ nattu nañ ko mujarabaat la fi fataayu suufiya mu ne man daawama képp ko taxoo xaalaa qiraatil faatiha maal basmala bayna sunnati subhi wa fardihi di noddee noddu fajar bala ñuy julli nga def ko ñeent fukk ak benn lii la waxoon naa ko ci émission bi passé waaye dafa am solo moo tax may ko baamuwaat ñu ne in kaana faqiran bu nekkoon ku ñàkk anaahu laahu yàlla dina ko jox xaalis in kaana mariyoonan bu yore woon bot yow mi yore bot fu ñu noddetee fajar rek jàngal ñeent fukki faatiha ak benn yàlla dana ko fayal in kaana maridan bu fekkee dafa feebar boo jàng faatiha ñeent fukki faatiha ak benn diggante ñaar rakkay sunna ak ñaar rakkay fajar shafaahu llahu sarian yàlla dana ko saafara jàngoroom léegi in kaana daifan yow mi ne sa kër te amuloo kattan ci yi ngi soxla kattan del jàng ñeent fukki faatiha boo jullee fajar bala ñuy julli suba bu fekkee da ngay dem ci dëkku tumuranke del jàng bu ñu ñoddee fajar rek jàngal faatiha bala ñu noddu bala ngay julli suba diggante soo jàng fa ñeent fukki faatiha ak benn yàlla dana la may teraanga ci biir dëkkandoor ña nga nekkat donte danga fa tumuranke mu ne nag pour lii ñu la doon wax teraanga la joo xam ne teraanga ñeent fukki faatiha ak benn teraanga la boo xam ne sharafun bayna naas bi aysu laa yuqaasu alayhi wasfun min al issi wa sharaf wa kaana mahbuban inda al aalam alayhi wa sufi te ku fekkee buñ noddee fajar salaatu xayru mina nawm mi nga jàng ñeent fukki faatiha ak benn yàlla dafay def woy kowe yi bugg la mooy waa ni ci kaw ak woy suufli yi mooy xattaa ñi suufli yi ñu lëndëm ñi sax dañ lay bugg ñi baax ñi dañ lay bugg ñu bon ñi dañ lay bugg wa kaana masmool xawlu te sa wax dañ koy dégg mbooloo foo jëlee kàddu la ngay wax dañ ko bàyyi xel wa mag booleel fayal loo jëfit dañ koy nangu wa mu aban inda du yi te dañ lay respecté sa noon xam nga noon li gën a bon mu noonu la ba pare yab la waaye bu la noonoo te respecté la wa mahbuban inda muhibbi ki ko bugg dañ ko gën a bugg walam yazal fi amnin min amanillah du dañ ci sécurité yàlla fekk mu ngi jàng ñeent fukki faatiha ak benn dem na sax ba nga xam ne nit yàlla yi wax nañ ne képp ku ko taxoo jël liggéey ci place ñu xëy rek dàq la mansabun min manasib mu ne waman osila an mansibin min manasibi dunia wa yuridu an yauda ilay falyudaawim ala surati alfatiha ihda wa arbaina marra bayna sunnati subhi wa fardihi illa arbaina yowman waaye danoon liggéey ñu dàq ko te léeg-léeg ñu dàq ni ci place boo xam ne fekk mu ngi dundal mbooloo moo xam ne mu ne na def fu ñu noddee fajar rek mu jàng faatiha ñeent fukki yoon ak benn ci diggante farata sunna suba ak farata bi na ko jàng ñeent fukki ak benn ba muy ñeent fukki fan ak benn bala muy nekk ñeent fukki fan faatiha lay jàng ñeent fukki yoon ak benn di ko jàng ba muy ñeent fukki fan min xayri xalalin wala nuxsaan te bu mu ciy jël benn bés balaa àgg ci ñeent fukki fan yi xoo nañ ko delluwaat ko palaasam rubbama sax ñu jox ko an yoota afdal minu mën naa am sax ñu jox ko lu gën la nga xam ne moom la yore woon mën naa am mu ngi jox ko beneen poste boo xam ne moo gën ba mu yore woon ñu ne ko lan mu ne bi barakati asraaril fatiha ci barkeb secret fatiha te kii def ñeent fukki fatiha ak benn ci diggante ñaari rakkay sunna wala ñaari rakkay suba yi mu ne la budde yarsuqullah wala dan saaleen foog mu am doom ju baax ñu ne ko bu fekkee nag dafa bokk ci ñi nga xam ne mënuñoo am doom mu ne walaw kaana aqiman doonte dafa jënam nga xam ne mën daa am doom dina am doom képp mooy bon yow soxna si nga xam ne yaa ngi sëy te mënoo am doom diggante sunna suba ak julli suba sunna fajar ak julli suba foo ko julleetee sa ñaar rakkay fajar rek toogal def ñeent fukki faatiha ak benn yéene ci yàlla may la doom ak ku mën a doon yow góor gi sëy mënoo am doom
yow jigéen ji sëy mënoo am doom du waxe Buxaaba nag li moom waxe alquran la du koo xam ne daf leen naan ñëw leen ma defal leen ko déedéet daf ne nga defal ko sa bopp foo jullee rek def ko ñeent fukk ak benn doo am ñeent fukk guddi mukk te soxna si jëlut bu ko defee bu ñu ne boo amee ñeent fukk jëlut na commencé at balaa amaa ñeent fukk foog mu jël ñeent fukki faati ak benn daan dafa yaatule dafa yaatu barke mu ne hada tartib nag mu ne bu fekkee ñeent fukk ak faati ak benn nga yooyu mu wax la gëm nga ko di ko takkoo feebar bu nekk ci yow xusuusan ala waje ayn sa bët di métti wala sa bët li lëndëm nga takkoo ñeent fukki faati ak benn ci digg li ci jëfe daal mooy diggante ñaari noddu fa salaatu xayru mina nawm bi ak julli farata ngay koy def ñeent fukk ak benn ne bët yi li ci lëndëmoon dana dañ bu ci doon feebar yàlla na ko saafara mu ne waxaayaa nag mu ne loolu mu wax la nag sirrun min asrarin secret la ci secret min al asrari li fay laamanca laa yaarifoo kenn xamu ko illa man wafaqahu allahu taala ndara ki nga xam ne yàlla dëppale na ko maa ngi ci ñeent fukki faati ak benn